السلام عليكم ورحمة الله. سي إبراهيم ما لي زيار واو خاصي دبي دي لا تدي ضيافة غنالي غنالي لا تدي خاصي دبي ضيافة دي كوتيرو غورغي دي فكرة إياه ممكن بما يدم دفون ناجا أم يوبل بينا موي تيار تجي ها ممكن دفع إن شاء الله ما جيم كوفري ضيافة الحاج سيدي سعد أقطاري من بلدة الحب بل قوت لأفكاري يا سيدي يا أبا العرنين يا خالي أهلا وسهلا وترحيبا بأنواري أهلا لحجكم بيت الإله مع الحجاج مثلكم في عفو أوزار أبا الخليل فخذها نلتم كرما زيارة المصطفى غنم لأبراره من بحر سيدنا المختار ما برزت من الفيوضات نور فوق أبصاره في روضة الخل من نالوا مصافحة مع الحبيب ومن نالوا بأغيار الحاج منصور قد سميتم الآن عدتم إلى البيت خالي أيها الباري ربيت أولادكم حتى هم دخلوا في خيمة البر أو خيم لأبرار علامة الخول إبراهيم نجلكم عرفته في سليم القلب وقاري ربيتهم في الطريق شيخ عمدتنا أبي المواهب بل عز لأخياري أدعو لهم ولنا سيدي ويا خالي رب الذي الحال لا يخفى بأستاره أدعو لكم ربنا حجا لكم قبلا نور مساطعة في محي أوزاري أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنواره والآل والصحب من رام الخيور ومن رام استقامتي حتى رمي أحجاري قصيدة بولا دفتي سيرين مون وكده في ما في قصيدة بي بي دفتي سمن دجاي حاج منصور من يكون ضيافة الحاج غنالك سي الاجي الاجي بن سيدي سانغ سما سانغ با sando ak tari maniko ni nganale ga dem moy texek gox yi waw teru te nganale goga sun haaj bi ñu ne man ko moy tex ak gox yi goxu jender yep moy sen texe tabarakallah min baldati lhib bi juge ci dekkup soppe ba moy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mani soppe bobu bal li fi nek xootun moy dunduli afkar ñal xel yi yaronte bi moy dundal xel yi waw mom moy suñu damir mom yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy dundal xel ba bëgg sa xel di dundu nak ci xalaat sayyidul wujudi sallallahu alayhi wasallam maniko ya sayyidi ya abal arnini ya khali ahlan wa salan wa tarhiban bi anwari ya sayyidi ay yow sama sang ya abal arnini yow bayu sang bi yow sang bi di bayu sang bi di ibrahim ya khali yow sama ndijay ahlan ñu ngi lay dalal wa salan wa tarhiban ila wax bienvenue bi anwari andak soy leer tabarakallah اهلا لحجكم بيت الاله مع الحجاج مثلكم في عفو اوزار اهلا نغي لاي دلال جام لحجكم غير سا اج غيغا اج بيت الاله نيغو يالا بي مع الحجاج اندك حجاج مثلكم ني مل نيو في عفو اوزار تي نيغلوك بكار ابو الخليل فخذها نلتمو كرما زياره المصطفى غنم لابرار ابو الخليل ايو باي ابراهيم يو باي خليل فخذ جبل هالي niltum am nga de hala yegal ni niltum am nga karaman tedd nga lan ziyaratul mustafa ziyara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamne hun mun moy kom mom yonent bi abrari ñel kep ko bax kon am nga tedd ngay ziyara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamni moy kom ñep ñu bax lo am te amu ñu bax ñi luñu am te amu ñu yonent bi japp nañu amu ñu dara ñom yonent bi moy sen kom mané ko koku nak nga ziyare kon am nga tedd nga yow bayu khalil من بحر سيدنا المختار ما برزت من الفيوضات نور فوق ابصاري من بحر سيدنا تي گيجوك سونو سانغ بي المختار كدي گنو تان مو يونت بي ما لاغا خاوني برزت فيج نافا من الفيوضات تي اي لير فيو تي فيوضات نور تي بوبو كلير فوق ابصاري مني كاوينا گيس گيسو بوت تبارك الله من في روضه الخل من نالوا مصافحه مع الحبيب ومن نالوا باغيار في روضه الحل بودمي تي روض يونت بي دي سوبي بي man amna fa ñoo xamni nalu amna musafahatan joxante loxo yonente bi amna ñoo xamni biñu duggé ci rawdu yonente bi lañ am moy jox loxo yonente bi sallallahu alayhi wasallam yalla mayne len ko
ma alxam yi ànd ak soppe bi wa man am na ñoo xam ne naalu am nañ bi axyaari ci yeneen yi xéewal am na ñoo xam ne bi ñu duggee raw du yonente bi dañ leen a muril kiiraa yi ñu gis ko am na ñoo xam ne bi ñu duggee ca raw du yonente bi dañoo gis loxoom waaye jotuñu koo téye am na ñoo xam ne bi ñu duggee ci raw du yonente bi gis na loxoom nuyu ko fóon ko bu ci nekk borom xam-xam ya ko am bind nañ ko waaw waaw alaaji mansour bu sédaaj malik waaw fa lam dégg ko mu ni fa lam ma danaw na min sanal badri wan jala la na sitru xata daala mil wëddi maa bi yaa moom ba jubee yonente bi moom pavillon bi daa tijjeeku tabaarakallahu nga dégg ci beneen nitu yàlla bu wax ni fi xaalati lbodi ruuxi kuntu arsiluha taqabbala alarda anni wa hiya naa'ibati wa hadihi nawbatu lashbahi qad xadarat famdut yaminaka kay taxsa biha shifat shafati waa waxkat ba dafa ne yonente bi salaai sallam daanaa nekk di sori sama roox daanaa la sori mënu ma laa ziar si waaye daanaa yónni sama roox mu ñëw di julli ci yow di la ziar tey nag sama jëmm roox ko dugg na ci jëmm ji ñu ànd ñëw li ma bëgg daal yow yonente bi mooy nga génne sa loxo ma fóon ko yonente bi génne loxo ma fóon ko wallahi nitu yàlla yi am nañ loolu moo tax ma ni fii rawdatil xill ca rawdu soppe ba bu yonente bi man naalu am nañu ñoo xam ne am nañ fa musaafaatan joxante loxo maal xabibi ànd ak yonente bi salaai sallam waa man am na ñoo xam ne naalu am nañ fa bi axyaari ci yeneen xéewal ma ni ko alxaaju mansouru xat summitumul aana xottum ilal bayti xaali ayuha albaari alxaaju mansour e yow alaaju mansour bii di baayu xalil alaaju mansour mii alaaju mansour diañ ma ni ko xat summitum tudde nañ la alaaju mansour nag al aana tey jii xottum kon nag dellul ilal bayti jëm ca kaaba ga yàlla nga dellu xottum googu ñaan la yàlla nga dellu ilal bayti kaaba ga xaali yow sama ndijaay ayuha albaari yow mi aji baax ma ni ko lu tax nga mane dangaa baax ndax man de say doom laa xame ne dangaa baax mañ la rabbayta awlaadakum xata humu daxaloo fi xiimatil bari aw xiimul li abraari ni rabbayta yow yar nga awlaadakum say doom xata humu ba nga xam ne ñoom de daxaloo dugg nañ fi xiimatil bari ci néegu mbaax tant mbaax sa doom dugg nañ fa aw xiimun wala tant ya li abraari ñeel ñu baax ñi yi nga xamante ni ñu baax ñi tant yéen ñuy dugg kër yéen ñi fi leen fekk fekk nañ fa say doom tabaarakallah te yàlla leen fa dugal alaamatul xawli ibrahimu naj la ku mu ariftuhu fi salimil xalbi wa qaari ma ne alaamatul xalbi alaamatul xawli tegtalu lii may wax li mandarga sama wax ji ibrahimu mooy sa doom ibrahim naj la ku mu say doom sa doom moom ibrahima diagne ma ne ariftuhu xam naa ibrahim fi salimil xalbi ñu mu ko sell xol tabaarakallahu mu ku mucc ab xol maanaam xol ba dara nekko ci lu kañaan dara nekku ci lu bon waqaari muy ko am respect ku yaru tabaarakallahu te loolu ma ni yow yaa ko ca def ma ni la tamit ba tey rabbaytahum fi tariixi cheikhi umdatina abil mawaahibi bal izzun li axyaari rabbaytahum yow alaaji mansour yar nga sa njaboot fi tariixi cheikhi ci tariix sid ahmed tidiane umdatina kay suñu kenu moom cheikh ahmed tidiane abil mawaahibi kay borom may yi bal ki nga xam ne izzun mooy tedd nga li axyaari njël mboolem tànnee fi yar nga ci sa njaboot ci tariixa boobu kon nag odon maa ngi lay ñaan yow alaaji mansour odon na nga ñaan lëhum ñeel sa njaboot na nga leen ñaanal wala naa nga ñaanal ñu ñun tamit sayidi yow sama sàng wayaa xaali e yow sama ndijaay kañ nga ñu ñaanal rabbal ladi buur yàlla bi nga xam ni laa yaxfa du ko nëbbu alxaalu mbenn mbir bi astaari ci ay kiiraay waaw kiiraay boo mën a dugg yaakaar yàlla du la gis wala yaakaar yàlla du la du gis la nga fa nëbbu moom gis na la ngay nëbbu gis na la yow fa nga nekk kon nag borom bët bu rëy boobu ñaanal ñu mu nangul ñu da nga ñaanal ñu ñaanal njaboot gi waaw ma ni ko nag ñun nag moom addoo la ko ñu ngi lay ñaanal rabbana suñu borom lan lañ lañuy xajjan aj goo xam ne qubilaa lañ koy nangu la ko ñeel leen nuurun leer goo xam saatihatun day jolli du dagg mu ko fii max yi awsaari waaye saa bu jollee rek di far say bàkkaar di far bàkkaaru njaboot gi aska salaatin wa taslimin ala xamarin min nourihi naylu maanil naa min anaari wabram ak jële ko ci sédaaj maa ni rek ma ni aska salaatin gën jaa selli xéewal yi ak julli yi wa taslimin ak mucc yi ak wóolu yeeg yaakaar yi ala xamarin yàlla dal ci yonte bi salaai sallam min nourihi ki nga xam ne leeram naylu lañu am maanil naa lañu am min anwaari ci ay leer la lumière du prophète salaai sallam et la source de notre lumière kon nag wal aal yi ak ñoñam ya wasaab yi ak sahabaam ya man ña nga xam ne raamu sàkku nañ alxuyura yiw wa man ña nga xam ni raamu sàkku nañ istixaama jub xata dem nañ sax jub googu si ni dem sàkku
yobbu na leen ba ci xeex mooy xataaram yu ajaar yi dem nañ àgg nañ ci ba sànni ay xeer di xeex ngir sànni ngir sàkku njub tabaarakallaa waaye xataaram yu ajaar yi ba sànni it jamra seen xeer yi ci jamra loolu lépp ngir sàkku njub ak mbaax tabaarakallaahu loolu ma ne woon xaside bi ci tënk sëriñ bi di kon dafa def ko nganale ci góor gi comme ko dama defoon ba muy dem mu ñëw ma ni naa nganale man sama nganale ngi noonu ne ko maa ngi koy ziara di ko ndokkeel di ko hani an lakum hani an lakum hani an lakum ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal mu dem mamaratin mamaratin mamarat adida ak mbolem ku ko yéene tabarakallahu ak mbolem kum ko yéene ñu ngi lay ziar Ibrahim di ziara góor gi bu baax a baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéene wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.